salaamaaleykum wa rahmatulah wa barakatuh. Serigne almoukhtar la zamba mooy ziyaare bu baax dindi yu mbokk jullit yi yëpp rek di wax na nag ñu am feet goo xam ne Sénégal gépp ko moom mooy naan 4 avril mu jàll ñu gis ci ay mbir yooyu ñu bëgg taxaw ci leen ñu teqantal ko mbir yi ci gis mooy lan bis la boo xam ne bu jotee dañuy njukkal suñu bopp ci bi ñu moomee suñu bopp ci niñ ko waxee ne kon moom nañ suñu bopp nañ njukkal suñu bopp waaye njukkal li man dama cee am ay sellu yi ma ci am mooy dafa mel ne nguur gi dafa des ba léegi ndax défilé 4 avril bu jotee doo gis kenn ci opposition yi ku toog ci tribune bi président bi toog waaw ñi fi toog ni ñu ko waxee mooy ay doxandéem lan leen waaye ñooy toog ci kaw den ak président te kon Sénégal a gagné moo am ndam daal li waroon mooy ñu gis ñi nga xam ne képp kuy xëccoo réew mi rek mu ñëw toog ci président bi keneen ko ciy topp daal ciy doog a topp waaw dana rafet te dana firndeel leen ñoo moom suñu bopp. ba tey tamit mooy dañuy gis saa bu ñuy defee armée bi génne matériel boo xam ne danga naan waaw rek nga ci may teg waaw ndax ca rafetaay ba ci nuñ ko mën a waxee ci dëgëraay ba ak ci ñi ko yor njaxlafaay ga te yooyu dafa mel ne kon njariñam dafa des ndax gisagun benn jëye am matériel yooyu di génn sa day dig ñaan sapeur seen màndi ndox yi man def lu bëri wax ilaa laneen te bu defee jotee li ñuy génn ci matériel macha allah la ñu wax kon matériel yooyu moom luñ denc la wala moom luñ mobile loo xam ne moom 4 avril lañ ko génn la wala lan waaw loolu moom mën naa taxaw seetlu ndax daal dañuy gis ne moom saa bu defee jotee matériel bi génn moom macha allah waaye bu jiyee amee ba ci police yi sax yu génn defee dañuy bëree te taxut jiyee ji di gën a bëri te dañuy xuppe waaye nag man am xuppe laa ko mën a jàppee ndax bu nekkoon li ñuy génne ko Afrique moo ne ci réew mi di sàmm kaaraange réew mi xew-xew yi bëri dana wàññeeku loolu nag mooy jàngal lu njëkk li ba ci des mooy président yi nga xam ne ñoo jaaroon Sénégal tey dund ana lan moo waral ñoom duñ leen gis ci défilé 4 avril diiru Macky Sall toog léegi daal gisagul benn yoon alawat ñëw toog ci kaw tribune bi te dafa war ndax Sénégal gii du Sénégal kenn Sénégalu ñëpp la te tamit feetu gi du feetu kenn feetu ñëpp la loolu daal gisu nañ ko ci feetu 4 avril gii ba tax ñu bëggoon ci suñu xalaat di wax na nag yàlla na ko yàgg fekk te nu gën a moomaat suñu bopp ndax moom suñu bopp gi dafa des lu bëree bëri moom aw tural nii rek dañu mel ne ku la jox boolub añ ne la añal waaye nag bu laal bool bi waaw dafa mel ne moom suñu bopp gi noonu rek lañ ko mën a misaalee waaye yàlla na yàlla dimbali ba nu moom suñu bopp ci lépp ba réew mépp ci seen bët wax ñu ngi ñaan suñu bopp defal dégg ak topp ak jërëjëf waaleykum salaam wa rahmatulah.